Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh yéen mbokki internet yi yéen waa Aynul Hayat TV ñu ngi leen nuyu bu baax di ziyaare ñëpp di fas yéene ñëw ci émission fajum cosaan nag bu ñu ko waxee dañuy dalal kàngam nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum faj ñu laaj leen maanaam lan lañ mën a faj ak lan lañ dimbalee askan wi ba nga xam ne maanaam képp koo xam ne daal dina bëgg a jokkoo ak moom rek bu leen woowee ñu saafara leen seen tawat ju mën a doon. tey nag ñi ngi ànd ak Serigne Abo Fall borom Mousxam Serigne Abo Fall borom Mousxam nag ci yi mu yëngu nag bari na lool waaye képp koo xam ni daal bëgg naa jokkoo ak Serigne Abo Fall borom Mousxam na def 77 105 40 05 wala mu def 76 503 04 50 mooy yooyu di affaire rek Serigne Abo Fall ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Jibi ñu ngi lay nuyu di la fay nuyu bu baax di la siyaare bu baax. di la suba di la baalu xaq di la ko baal bu baax a baax di nuyu mbooleem Sénégal waaye mbooleem waa àddina mbooleem seetaan internet ñëpp ci ànd ak yéen émission bi nga xam ne tey ñu ngi leen indi ko si ñu koy dalal ñu waxtaane leen ci fajum cosaan ak laneen loo xam ne war na caa topp rek ñu jëm ko waxtaan. waaw kay jërëjëf Serigne Abo nag tey bu ma bëggoon a xam kan mooy Serigne Abo lan nga may wax. bu bëggoon a xam kan mooy Serigne Abo Serigne Abo Fall day ab taalibe Serigne Touba la bëgg Serigne Touba lool waaye yaakaar Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoulaye di ko ñaanal yàgg wér moo ko Serigne Joxna Mbacke waaye di ñaanal Serigne Mountakha Bassir suñu borom yàggal ko wéral ko ak mboolem xalif seen roo yëpp dëkk Touba Darou Khoudoss ci pentum Serigne Fahibou ci kër Serigne Bassir Mbacke ñu ko ak suñu kër soréwul. waaw kay jërëjëf Serigne Abo nag moo nekk penjub kër Serigne Fahibou doo ñëwee ba penjub kër Serigne Fahibou doo ko woowee rek ci numéro yooyu mu fas yéene laa jël si ngeen jokkoo mu fajal la say aajo. Serigne Abo ci lan ngay yëngu isaan yi yan ñaan ngay yëngu. sëñ Jili jërëjëf Serigne Abo ci li muy yëngu man naa laa wax ne bari na bariwul ndax bu fekkee ci wàllum faj moom wax danaa si yëngu ci ñaar ba ci njëkk mooy góor gu néew doole mooy góor gu néew kàttan ci wàllu seen loolu lañ ci yëngu ñaareel mooy hémorroïde xam si daanaka boo xoolee moo sonal askan wi lool muy ñaar yi nag wax dëgg yàlla moom suñu borom dénk nañu ci xam-xam bu wóor bu wér boo xam ne si moom moo taxoon sax moo indi turu masxab muy ñaar yooyu moom turu masxab lu wees ñaar yooyu nag dinañ yëngu ci wàllum ñaan ci anam yu bëree bëri. ci anam yëpp ngay yëngu kon daal bu mu la déggee léegi jëmmi Mousxam boobu noonu li ko sabab dëgg lan mooy Mousxam ndax wàllum néew kàttan lay jëfandikoo wala lan. Mousxam moom ci lépp lu ñu yëngu lu ne te ci waay mas rek da nga xam njëriñ mooy dem. waaw loolu indi turu Mousxam bi. waaw moo tax ñu naan la Serigne Abo Fall Mousxam. waaw léegi nag wàllum hémorroïde maam yow nan nga ciy jubloo. wàllum hémorroïde moom ni ñu ciy jubloo moom ndax damay faral di wax ne ñii faju nan xam ne benn bitéel faju nit ñaari bitéel faju nit ndax nit bu fekkee ne da nga jug ngir di faju xale faj it mooy lam lay digal ne la dee ko wattandiku war nga dee ko loolu boobu di wér war nga mën a digal loolu di ko wattandiku ci anam yam la ko waxee ñaareel ba it bu fekkente ne da ngaa jël benn bitéel rek naan nga gis ne sa jàngoro gisatoo ko xamal ne jàngoro bi demagul dafa nelaw rek. waaw kon mu la déggee daal nit dina jëfandikoo ñaari biteel wala benn rek mu mel ne wér na su fekk ne wérul. waaw su fekk ne wérul. waaw la ca gën moom mooy topp traitement yi moom da nga yore biir soo boobaa moom da nga mën a xam ne jàngoro ji nekkatul yow dañ waaye benn biteel ak ñaari biteel moom fayul kenn. maam bu ñu la déggee Mousxam ba tey ci wàllum néew kàttan moom dafa doo xoolee dafa mel ne sénégalais yëpp moom lañuy jooy. waaw moom lañuy léegi yow nan nga koy fajee maam ku ñëw nan ngay def ak moom. waaw néew kàttan moom ni ñu koy fajee bu fekkente nit ki ñëw na ndax yi koy sabab daa bëri waaye ñun li ñu ci yàlla dénk dañ ñu di ko ci fajee barki démb am na beneen émission bu ñu def ci Mouride TV leeral naa ko mooy li ñu koy fajee mooy wax naa ne lan lay jox nekkul li ñu takk nekkul li ñu nag moom waxtu woo yàlla defee nga ñëw ba agsi suñu jëmm ji moom dana la leeral na nga koy def te incha allah bu fekkee néew kàttan rek dong mu mën a téye
moom boo ko jëfandikoo da nga gis sa bopp bu baax a baax. waaw kon nag képp koo xam ne bëgg naa jokkoo ak Serigne Abo Fall borom mus xam na mën naa woote ci 77 105 40 05 wala mu woote 76 503 04 50 kon mbokk yi maanaam gis ngeen Serigne Abo kon képp koo xam ne daal bëgg naa wér mën naa gaaw ñëw képp koo xam ne dafa yëg ci yaramam ak néew kàttan ak yooyu kon wooteel borom mus xam nag nee na képp koo xam ne doo ñëwee ci kàttanu yàlla dina la saafara sa Serigne Abo buñ la déggee wàllum seet ndax di nga ci yëngu. waaw sëñ ji jaajëf ci laaj am solo bu dee seet danañ ci yëngu waaye ak kenn ko ne la ngay seetlu rek bu fekkee ne nit ki daa dikk ngir bëgg a xool ay mbiram moom des koy fanaanoo des koy lis xaaral waaye bu fekkee ne da ngaa dikkee ngir bëgg seetu joni it moom bu fekkee ne woote nga moom bu fekkonte ne da ngaa ñëw ci ay boori 10 heures ci suba moom lan lay wax moom da nga bu fekkente ne nit ki yàkkamte la moom du mën bon dana mën a muñ ba ay midi ñu soog ko mën a wax la nga xam ne si mooy ay mbiram. waaw kon bu ma la déggee daal di nga listixaar waaye di nga seetit. waaw kon waaw ba tey Serigne Abo comme ñu lay laaj maanaam yow ndax lu mel ne ay dugg xalwa ak yooyu ndax di nga say mbir la wala. waaw dugg xalwa moom sama mbir la moom dama koy def wax dëgg yàlla dama koy def bu baax a baax a baax waaw daanaka képp koo am ci yitteel ne la ay incha allah rabbi moom waxtu woo dikkee moom na nga ko bëggee danaan la ko defalee noonu. waaye Serigne Abo ba tey ñu lay laaj ba xam maanaam wàllum bayra ndax ku bëgg bayra ak yooyu noonu duñ ci yëngu. waaw suñ ji bi jërëjëf bu fekkee ne nit ki dafa ittoo lu demee ne bayra moom bëri na ay façon yu fi nekk yu bëri sax waaye kenn ku ne boo dikkee moom day na wax yu fi nekk boo ci ittoo moom des na ci jëflante yow. moo xam bayra jaay bayra moo xam bayra président kon de bëgg a nekk président yooyu yëpp da nga ciy yëngu. waaw ku bëgg a xalu yu kay yooyu yëpp boo waxtu woo affaire ci jëmm ji daal moom des na ci defal ay mbir yu wóor yu wér yoo xam ne ci moom ñaari bu la ko defalee moom da nga ci gis sa bopp bu baax a baax ndax loolu ñaan wax xam ni daal moom Tuubaa da nga xam njëriñu may. kon bu ma la déggee ba tey lu mel ne wàllum këyit ak yooyu ba tey kon da nga ciy yëngu. waaw wàllum këyit moom ñu ci ndam ay wàllum këyit wax dëgg yàlla suñu borom dafa nañ ci ak tawfeex ñu ngi ciy jëflanteel ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax moo xam ki bëgg a déposé kayit entreprise wala ku bëgg a tukki wala ku nekk réew bëgg a ñibbi Sénégal wala ku bëgg a déposé kayit ngir bàyyi mu dénkaay bu mën a doon daal bu jëflante moom incha allah rabbi da nga am ay résultats yu kon daal bu ma la déggee wàllum kayit daal bépp xeetu kayit rek yow da nga ciy yëngu bu baax a baax. waaw bépp xarit boo xam ne nit ki yitteel na ko rek waxtu bu accès moom incha allah rabbi def na ko ci defal ak jàpp na bu baax a baax. kon kooku mooy Serigne Abo Fall borom mus xam Serigne Abo Fall nag képp koo xam bëgg ngaa jokkoo moom mën ngaa def 77 105 40 05 wala nga def 76 503 04 50 kooku nag mooy Serigne Abo Fall borom mus xam Serigne Abo Fall borom mus xam léegi yow maam bu ma la waxoon loo xam ne maanaam tey moom ngay baaxee askan wi yooyu ndax yow am nga loo xam ni mën nga koo baaxee askan wi ci seen wàllum wér-gu-yaram nga dénk leen ko pour ñu gën a fàggane ko wala. waaw damay dénk nit ñi moom mooy li ma wax sànq képp koo ci yaa ngi fay xale faj lam la ci digg lu baax njariñam leef na la dee ko wattandiku loolu boo ko mënee wattandiku dee ko wattandiku ndax it bu fekkente ne lam lay wattandiku wattandikoo ko loolu day yokk jàngoro waaye nekk jàngoro ji saafara loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax la. waaye Serigne Abo ba tey ndax jigéen koo xam ne maam mënut a am doom ak yooyu wala moo xam roba ko jàpp wala leneen moo ko jàpp rek léegi yow nan ndax di nga ko faj wala. waaw jërëjëf tey jigéen di mënut am doom li ko waral bëri na waaye moom it yàlla defal nañu ci tawfeex dëgg yàlla defal nañu tawfeex dafa ñu am ndimbal ba saafara si am na waaye ñu bàyyi xel ne am na si jigéen ñoo xam ne si suñu borom. bind na si ñoom doom am na si ñoo xam ne suñu borom bind si ñoom doom loolu it day mat di ràññee day mat di xàmmee bu baax a baax ndax am na jinne ji ñuy wax saarixul jinne mas naa ñu ci yónnante yàlla Suleymaan ne ko am na jigéen joo xam ne am doom dana ko jafe ne ko am na jigéen joo xam ne si du am doom waaye am na it góor goo xam ne si du am doom daan ne kooku moom lañ tuddee Jaasim
jigéen bi nga xam ne si moom dana am doom waaye am na koo xam ne wala am doom faaw mu faju soo ko am doom bu fajul am doom tey am na ci jigéen yoo xam ne si la nga tey mooy ak boo xoolee awraam day wëlbati ñu jigéen si awra day wëlbati loolu ab gàllankoor la ñu boo xam ne si da ngay di am doom am na ci jigéen yoo xam ne si la nga di am doom mooy ay awraam day amee tawati seen kooku gàllankoor la boo xam ne si nekk na jigéen am na ci jigéen yoo xam ne bu demee ne ngelawu rab dana ko dugg xam si loolu gàllankoor la nekk waaye loolu lépp la muy laaj mooy ab gëstu bu wóor gëstu bu xóot boo xam ne si mooy tax nga xam ko am na ci jigéen jigéen suñu borom bind na ci moom doom jigéen suñu borom bind na dana am doom waaye boo ko amee ba la ko amaat dana amu biir day taxaw ñu ko taxaw bi yàgg am na jigéen yoo xam ne si moom bu fa jul am doom am na góor si bu fa jul am doom am na ci loolu sax da nga koy gis tey léeg-léeg da ngay gis jigéen yoo xam ne si dana koy ci ak kër am fa doolu fukki at ak nangam du am doom bu ko jógee fii bañ am doom loola suñu borom dafa bind ci góor boobu kii du am moom doom waaye da nga gis góor goo xam ne si dana takk jigéen du am moom doom bu ko suñu borom dafa jàppale ko mu jëlaat tey na am moom doom mooy kon yooyu dafa mat di ràññee dafa mat di bàyyi xel baax a baax waaye yooyu suñu borom dénk nañu ci xam-xam bu wóor daal ba ma ci ñaari fu ñu ci jëkkante te suñu borom bind ko ci yow incha allah rabbi dina baax. kon bu ma la déggee daal jigéen dina sëyi ci góor du mën a am doom nga xam ne kooku moom warta war a am ak moom doom demaat ci keneen am ak moom doom. waaw ah léegi ndax yow comme góor goo xam ni amul soxna ak yooyu ndax mu bëgg soxna mu tëw ko yooyu na ndax yow ñooñu di nga leen saafaraal seen jàngoro ñoom it. waaw loolu lu yomb la. fekkente ni jëmmi góor gi moom soxna rek la bëgg te muy tëw moom bu jëflante dana sax incha allah. waaw kon ba tey foofu laay ñëwee ba tey di la laaj it jamono ji moom ñi bëgg a liggéey amuñu liggéey moom dafa bari trop sa li leen téye nag lu ne mën na cee nekk ndax ñooñu di nga saafara seen jàngoro jooju. waaw moom ngir mu ci mën a doon rek moom boo dikkee moom la cee jëkk a war mooy xool nit ki ba xam lan moo ko gàllankoor. léegi nit ki su boo xamee la ko gàllankoor moom faj ko day daal di yomb. kon nag Serigne Abo Fall mi ngi nekk ci Touba Darou Khoudoss pencum Serigne Souhaïbou doo ñëwee doo ko woowee mën na laa wax fi mu nekk ci exact képp koo xam ne nag bëgg naa jot Serigne Abo Fall borom mus xam mën ngaa woote ci 77 105 40 05 wala nga woote ci 76 503 04 50. kon tey Serigne Abo Fall borom mos xam moom lañ dalal ci suñu émission fajum cosaan suñu émission fajum cosaan nag bu ñu ko waxee mooy dañuy indi benn kàngam boo xam maam xam-xamam màcc na ci wàllum ñaan ci wàllum médecine traditionnelle bi ci wàllum fajum cosaan ñu laaj ko ci li nga xam ne moom lay yëngut bu ko defee mbokk yi képp koo xam ne daal bëgg na koo jot rek mën naa woote ci numéro yooyu wala. waaw kooku mooy Serigne Abo Fall Serigne Abo Fall nag tey bu ñu la bëggoon a laaj maanaam wàllum jaaro yi ak yooyu da nga ciy yëngu wala jaaro muslaay yeeg bayre yeeg yooyu. waaw jërëjëf sëriñ ji bi ci wàllum jaaro moom danañ ci liggéey am na jaaro yoo xam ne ci muslaay la am na ci yoo xam ne ci bayre nga ci ubbikaay moom bëri ne façon moom bu ci waaye di itti rek moom boo dikkee dees na ci jëfal incha allah. ndax bayre jaaro yi ba tey dafa am ñoo xam maam ñoom duñ takk duñ naan nee na duñ naan duñ takk waaye dinañ takk lu mel ne jaaro daal la ñuy takk waaye comme yeneen téere yeeg yooyu noonu bari na ñoo xam ne neen duñ ko jëfandikoo. waaw loolu bari na ci moo tax ma ne la bu fekkente ne bayre nga bëgg mënees na loo ko defal ci jaaro am na bu fekkente ne kaaraange nga bëgg mënees na loo ko defal ci jaaro am na. képp koo xam bëgg naa jot Serigne Abo borom mus xam nag mi ngi ci pencum que Serigne Souhaïbou Mbacké doo ko woowee rek dina la jël si moom nag ci yooyu yëpp nag di ci yëngu nag yàlla may ko ci xam-xam boo xam ne nag duñ ko nattable ndax bari na ñu waxtaan ak ñoo xam ne jëflante na ñoom waaye liñ koy seedal daal wax dëgg fi yàlla mooy lool. képp koo xam bëgg na koo jot nag mën naa woote ci 77 105 40 05 wala mu woote ci 76 503 04 50. kon nag ñi ngi ci càppaandaw li jeexal di fas yéene jeexal maanaam Serigne Abo tey màggal gi jub si na léegi lan ngay baaxee gan yi nga xam ne ñooy ñëw. waaw jërëjëf sëñ bi di ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm ñëpp ñëw ci jàmm ñëpp dellu ci jàmm loolu it jàmm xew ci loolu la ñuy ñaanal ñëpp di ko ñaan yàlla na ko borom màggal gi dafa defal ci ñëpp waaye
di leen baaxe benn baat boo xam ne bii mbooleem képp koo xam ne yaa ngi dugg ci daamar ak daamar bi mu mën a doon oto vélo moto ba ci avion wala ci bato yi sax wala ci gaal yi boo nee bismillahi yu xoosu di samut bismillahi yu xoosu di samut loolu wax nañ ne sax bu fekkoonte ne oto ba nga dugg bomba ji nekk li fekk yaa ngi oto ba bomba du tax li yaa ngi oto ba gàllankoor du am oto ba li fekk yaa ngi oto ba benn musiba du am oto ba Dakar ne wàcc kon loolu ne ko ñëpp bàyyi xel jëm ko jëf. kon nag yéen gan yi kon dégg ngeen ko noonu kon bu leen ko fàttee def ndax loolu am na solo lool luy musal ci accident te ñi ñaan chauffeur yi ñu def ndànk bu baax a baax bokk na ci it Sëñ Abo looy tàggatoo. maa di ñaanal ñëpp jàmm di yéene ñëpp jàmm di ñaan yàlla na jàmm yàgg ci réew mi waaw yàlla na jàmm yàgg ci àdduna ñaan yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dafa ñu tawfeex waaye ci sant waa Aynul Hayaat ñu leen di sant bu baax a baax ci dalal bi ñu daal seen bëgg seen liggéey kon nag tey ñi ngi àndaloo ak Serigne Abo borom Mouskham Serigne Abo borom Mouskham nag képp koo xam ne bëgg naa jokkoo ak moom na def 77 105 40 05 wala mu def 76 503 04 50 mi ngi ci pencum Serigne Souhaïbou doo ko woowee rek dina la jël ci kàttanu yàlla mu saafara la sa tawat kon Serigne Abo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.